amul fenn fay xor rek nga ne ah fi di manké na bëc njabotam ñom ñep dañu mat sik dal am xam xam ragal yalla loolu dafa jafé bu jafé jëm buñ tollu ni amul fenn fay dox ba taxante ci njabot abrahan makké amul jëm bi ni mel kon loolu dañ ko sant yalla baax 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 man de len rek lay wax dem ko ndamo fekk amna lumay fofer wo diko wax dal ma ngi tuup ci wolof bi nak yensay day def moy bolé bi mo bolé sa brand bak mo rek sama ci dama fepp nak yalla dogal na gum kenn ko dum rek la gum kess la mom kess la gum lim def sama xol bi nak mom rek mo xam ak serigne bu mag bi ak yalla ak yone bi ha ñeen mo day wax ne talib mo sañul ñaanal serigne am waye non lañ ko mëna waxe rek ñeen di ñaanu tamit di leen ñaan talib mom sañu sa sant serigne waye dañuy wax rek ñaan di leen ñaanal tamit ndax jabol sa brand bak man fumay xol may xol jabol serigne touba man falaay xol jabol sa brand bak ki xamne man fa lay xol man ki tay ngo jattuma ci mbour musa lay gis sama kanam ñeneen ñi mën nga lay tuddu ko la neex kon kep ko xamne da nga bëgg sa ibrahim bak te mu doon deug ci yow ñun da amul lu ci ibrahim bak ci ibrahim bak tamit amul lu ni ay anjum ñum la fi bay ci moy taawam ñan ñu top ñun tamit ñu top ñu andando di yëkëtëndo di tégëndo suñ ko défé rek lépp luñu bëgg liggéey sa brand bakk rek fepp ñu wal ég rek dañ fa rek inshallah ñu jéglu wër na ñu jéglu baax baax di tuub wër di ñaan né xana manam mo sa brand bakk yéne ci yéne bëgg manam ñu ñëpp ñu ag fa yalla ko yalla defal amin barke ibrahim amin sama kala nga ñu dem dafa am non lay ñaané dama ñaan moy sa ibrahim bakki amul morom ñu tam yalla muñ am morom amul morom ci ben ben ci ben fo fo xor rek am fu morom kon ba ma jël ci mbar da nga ci ibrahim yalla yalla way fa yeen bi amin isim bi bu ko ci yow rek yep yalla ko yalla def ci yow ñi xamni ñoo topal yow yépp ñom ñëpp yalla nañ andando seen xol yépp and yalla muy am benn xol bo xamni rek da fay defé ñom ñëpp yalla na yalla bolé seen xol rek ñom ñëpp ñu top sa gëna fi top top ci diwa top top ñu rek lay ñaan la ak ibrahim bakki mom muy fi do jogu fi ndax yaangi jakkaru njabotam di leen gis ci deglu wax di teen ci tire bu mbin ko lor ya xana ñu mbok seen ba xam dina jangal ngay tim ci bin ya mom moko bin di deglu waxam lu jafé la brandak dafa mot sik wa fekk dafa am lu ci manké tamit ci nul ni lay doon waye mom wax deug yalla man damay wax né sa brandak bok na lutax yalla yéxal ko mu yéx ñew amona su ñi won am nañu xam duñu fé wa barsi brandak mu fi won seigne touba rek la xej xeji won fene man la gëm man man num gëm mom la lay wax mom rek la gëm inshallah mom dañ koy liggé biñ dé rek sax be yom ak yam yep ñun doom lañ ko liggé rek mom rek lañ gëm gëmuñ cet bëgguñ cet ko dul mom rek lañ bëgg mom rek lañ gëm kon dañuy jëf rek moy li mourid ba gis kon ci abdullah jox na ci doom ci ni ko jox wa ci abdullah non ma ki ñu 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 ñu
tiyab bi ngay am man lenn mom la gis ma gën gaaw dafa doom adam may nga fexé bam nektal sa param ndak mu jankasaay seigne touba yi di deglu seigne sambay lut ñet ci rek lañ teñku mu ngi sama kër da la la waaw ku ci teñku tam ñun ñoo rek lañ teñku deglu sa param ndak gum ko deglu deglu mu ngi ne ci kër gi da am di jankasaay seigne touba yi di deglu seigne sambay ndar lay ñewé man na ñew leg rombul fo way nak lool dañ ci jëf fiya lool la dafa ko doon waxtaan ci jabar ci abran bakki mo wax ko lool mo ne ma ah lool de ba set mo da ak yew yep mo ci bir bis buñu demé nak ba gis lu ko upp nak lu upp doole ma kassa ci Touba yi deglu ci abran bakki bëgg ko jeblu ci mom jox jox ko sa lepp deglu ci sambay ñun de ci lool lañ nek té lool ci lañu fassiyé nek tamit nak ba bela ñu fekk ci abran bakki kon ni tu bu baax di jeglu ni nek ni ando won seigne dañu and ci doon dem ci demé dara fuñ mënu nek tamit ñun mom dañu wo rek di wo ni ñi ci yoon séparant non lañ koy wax ko wo manam yoon seigne touba dafa jaatu di kenn ko ne ndax amna ñu xam nga lu leen gën ci yoon seigne touba ci lañ bok ma gis na cheikh bo xamé day jaayam ba té tamit est ce que ko mën nga ko wax do tal seigne touba dede mën nga ko wax waye tamit nak yima gis doxine baxane mom la gis Ibrahim Bakay yore ko ak wa kër ma jangale yam ak jangale ci sam wax di jall leer na nañ suñ wax yone Ibrahim Bakay non ci lolou lañ wax moy doxine baxane moy doxine Ibrahim Bakay jëm ci yone Seigne Touba ko dem wax ni Ibrahim Bakay mom fekkon tay Seigne Touba yone bi ay yone la dem wax Ibrahim Bakay moy route nationale bu mag bi di wax ni fekkon Ibrahim Bakay diñ wax ni mag ni kenn ko am lañu la jox am Seigne Touba am lañu jox am lo yore wala yi da wax ni Ibrahim Bakay mom bimu ñëw mom fi Seigne Touba tekkon tank mom fa la ko tek mom ci seigne bi nek fi seigne bi te war mom fala tek mom mom leppam seigne touba la mangi djeglu nak mangi djeglu bu baakha baax ni touba weer ni touba bu baakha baakha baax banana ma don bind seigne kene su ngeen gisse bind yi da ngay xam lu doxal sama digante seigne mbere na say am ñu xam ni don dem fofu am ñu xam sax bind la won jël fofu mu jox leen ba faré ñu ñew mu jox ko até seigne bi am ci wax ma da won na ko bind seigne bi seigne xol ak kay bi dana fa ne kon ñu tubu baax di jëglu wër wër tubu baax di jëglu bu wër da fekke manam li ngeen may lepp lu ngeen ma bëgg digal rek digal leen mako ma ngi leen deglu di ñu jox sama lepp nak te and ak yeen rek dama amul bu ñëwul sa param bakki fekke bëgg bëgg sa param bakki deglu ci sa param ci ñu bëgg sa param bakki dem leen di japp dem leen di fonk dem leen di tek fo xamni tek ma fo dara ala may bëgg ñaan tal ci param bakki tamit ñom nit tamit ñu mel kon may wax ci lay tax tu bu wër li jëg lu baax baax ma nga and cheikh mourid dama tamit xeyna fekk seigne bi may nako tamit man ak mom ñu doon and di liggéey seigne bi ci Allah bi ak ñu bari sax waye nak xeyna mom mo ju nek mag ñu and di dem ci Allah bi di liggéey seigne bi ci biir dekk bi ak conférence yu ñu def yépp man mom dañuy faral di and ci liggéey bi kon mom tamit fekk am na ndigal ñoo ngi nuyu ñëpp ñoo ngi ziaré ñëpp di sargal ñëpp ñoo ngi ñaanal ñëpp xam ngeen ne tay bisu jaayante waat jotaay bi amna lu may fatali suma ko waxe yeen ñepp xam ngeen ki yalla yoni won ci jamm ni yeen ñepp xam ngeen sallallahu alaihi wasallam bi muy waji yegg ci yu melni dafa dajale njebotam yeb yekati baramam bu tedd ba nilen hal ballaghtu est ndax jotlina sahabay waxu ni ahakay waye ku ne da waati yalla wallahi ballaghta ya rasulullah ma laaj leen seen digënté ak seen borom cheikh abdourahmane mbacke mom cheikh abdou khoudou wallahi ballagha ar-risala wa adda al-amana wa taraka al-ummati ala nahjati al-bayt am deet gaay kon te yalla naxul kenn yalla bokul ak ñun joxe bop rocc lan waye li moy programme aduna bu amul won lenen droit bu fi nit dawul joge
bu Cheikh Abdul Qudus Mbacke joge wul won duñu xam Cheikh Abdul Rahman waye tay nak gay tay lañuy xamé deug deug nak seen xol fan la tollu won Cheikh Abdul Rahman aha ana Cheikh Abdul Rahman suñu borom jël na mu nga aljanna teud di xaar jami yowmal qiyam dekk lolu moy ndamal julit nit day jeex ana Muhammadur Rasulullah yalla dekon won innaka mayitun dagay tay dagay fa ba yegg sax yalla niko ci arab yi dañuy wax ni kullu shay'in yarju ila asli lan moy ciosanu nit su nit du fi joge mu ñu acc minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra te wallahi cheikh abdurrahman kharona bis waxal nako bokkam kero bu ngeen ma dencé ba wolbuti len rek la bëgg ci yeen moy bu len ma faté ci ñaan té yeen ñepp xam ngeen né bu réso cheikhul khadim ci yoonu mourid martaba bu né may gu né amna fi waye mëno ma wax lu nit bind ni bu fi joggé nañ ko ñaanalé ni señ touba amna lu mëne won nañ ko ko ñaanalé bu may ndey mbil gi kan moko ñaarel ki nurok mom ci jëm ci jëf ci dox ci kaddu ci lepp ci ay may yalla Seigne Touba ken da ko meustu tim waye Seigne Abdourahmane bu fekkul won Seigne Touba moy don rajaul wara moy don yakar mbindi qasida gi mu gennelon bopam bind ko tasare tay ñaati junni doomu adama ñoko jang barki bi bañ ko yegge lako nit ñi tambale jang di ko tasare ay millions doomu adama jang nañ ko ko su Seigne Touba de mo talifon qasida tek ko ñaat yon nga ko rombon gistu kat yep da nañ ko gis ci khasside ci maj muati mais ken mus ci xam dara mom ni xam na li tawfiq suñu borom te dem dama don waxtan ci ben jotay def na ko ci sen groupe bi Hizbur Rahman man len lima ci gëna yem moy ci bir khasside bi serigne bi dete tuddu wéru gam wéru gam bayit baangi ni yeen ñep deggu len wajjahtu wajhi fi shahri nabi sanadi lil akram ar rafi al wahhab shakka Seigne Abdourahmane dunit xamalu limay yem man moy khasside gi lim ci waxon lepp ni nagn mako ñaanale nekete wéru gam do ci joge wéru seydina gay ci ñen tegon fofu la de amone ngeen waye tay na ngeen de gina al waladu sirru abi cheikh abdul ahad cheikh abdourahmane cheikh abdul quddus bariul koy fekk ñett lu tegalo ñett tour yi ñu tegalo ci yoonu mourid c'est très rare yeen da ngeen am mom ba wiss kon naxu len wo misal ma ngi Cheikh Abdul Rahman Mbacke yalla ngi yak tan tay di jotay conférence ndax stadium mako yeen xamantene ñu nak yeen di ñu yëngale ngeen yëngutu way tay du bes yu yëng tay bes yeesala mu baye talal serign bi tal na la loxo sen jawri tek ci loxo lan mo def ngeen def ci sen jew ndax ñeen ñepp fekk ni ne sama raa ka man sami' fekk wu ma degg mo def fi nak lañu xamé ndigalu serigne bi noko jappé mo ne won japp leen am des gaay ngeen mel ci kërëm tamit ñu kenn melu nit mo na leen ëppulé ay milliards ñew jox ko serigne bi amu ci soxla waye sen melokaan tol bi mo njabotam bu ne ci biir rew mi ba kéddu bu ci ak kéngi ni bërki dem bu yagul ci ndigalu señ bi dité won na délégation bi dem ba kédugu difa waxtane ci Abdul Rahman waye fo fekk ay njabotam ñu ciol bu wéx lañuy sol toroxlu ak martaba ak xam xam ak luñu mëna am mëno xam dara ngi ñoo ah señ Abdul Rahman ku muy sa señ yeeg jog jog lu sañ amna lepp amna wilaya amna judd amna barke amna wërse señ Touba moy sa mam mam Thierno moy sa mam señ Abdou Koudous moy sa baay dañ di lolou doyna dara waye musko yek musko ku ko rew lan la doon wan nit ñi moy li nga xamne ku ko woné do fi joggi rasulullah ma tan ko du faatu ben nit yalla neena ku ndortane yonenti bi dafa faatu da nga do rasulullah da ko du nelaw njegena yo malade ñe nekkalon ya rasulullah di ko su terane di ko non la rendi yalla terane di plas inna allazina jahadu wala wallazina jahadu fina la nahdi yanahum subulana subul yoy du bi li len la ci adu waye la ci bi mo ëpp kon señ Abdourahmane jogu jebotam mu ngi waxna ko sam
kon lan mo ñu defé nit ñi mo ñu and ak cheikhul muridin ñun moy suñu jëw ndax mom la serigne bi xamo mom la jappo mom la doon waxal mom la doon bindal te mom la doon deñ ñun lepp luy suñu yitté moy ñun ñu garder jëm ji mom nak na garder serigne abdoullah am de jall ñen bal ma dafa am misal ci amone ma jëm ko té jëf ci abdou dafa am nit yalla bu mësu tok and ak ben talibé lay sant talibé bi da xër diko soñé ci ben mbir rek diko soñé ba yak ben talibé joggé fele daan diko yow nopil yow waru wax ci yow gardel jawriñ ci serigne bi doxale ko ci gënte ñun ci rek la jamal abdel ma lu mu wax ci yow la ko jël té lu mu wax talibé dañ ko def min alif ilaya ndax loolu lañ leen xam ndar ñepp leen naw ñepp leen ñe yemul ndar rek jolof ba mu daj ki xal qurar suñu mbokk la ci der ay bokkam ñoom xol yu jepp ci yoonu mourid bari fa keur seigne abdourahman rek nga leen keur ko dem mon nga fa fek kenn wala ñaar waye ay mbolo ay jooni nit ci biir rew ñu jeblu nek xal qurar yaakar seigne touba keur seigne abdourahman nga leen kon bakk dal talibé ango amna ñepp ñu ngi lay xaar waye bisu jaayante amna lu mu laaj señ bi nga may ma tutal ko bisu jaayante xol yépp tay ñu ko acc ci kon lu reey jël na ci mom lan mo war ci ñun señ bi wax na ñu ñaanal ko yalla yalla na yent wo wajuram de mësta dañ naan na ngeen ma fatandiku na ngeen ak soxla ñaar tay mo ci ndax xam lu tax kenn la wo cheikh abdourahman gaddu lepp attal lepp waye tay ñaat lañ señ abdourahman yaa ngi waye seen jawri ñanga ne ñun suñ jawri nak ni assalamu alaykum wa asaman ci tawna lan mo la dessé comme souf ci mandina dem jiat fofu ngeen tollu tay rujon ngeen setna wetch nitu yalla bu tedd ba sédé won na sen jëf té wallahi xamna wallahi limay gatt alluwa yépp baatu wallahi lan lay def ci nit su li ngay wax amul lima bëgg wax moy cheikh abdoullah mi fi genn amul ben dal bu muy dem fekk fa nit bu président ñewoon mo koy fekk li ci soufam ñep khalif général bi sax bu joggé won touba ñew day fekk seigne abdoullah fekker bayam am deet waye seigne abdoullah yeen ñep yeena ko gissel seen bop mu jog andak ay rakam fekk ci wa ndar fekk cheikhul mouridine seigne bi lolu dimension la daraja la martaba bu magla bu ngeen am seen digënté ak seigne abdourahman xawma ndax yeeg ngeen ko nek xawma ndax xam ngeen ko nek bu ngeen fi joggé defena laxasayti da wara deugerat laxasay yi da wara deugerat ndokku yalla bi nga xamne yeen xam ngeen fi ngeen tega bax ken naxulen seigne abdourahman mu tedd momu yalla yalla dolli ko ay leer liggey bu reey bi mu liggey lepp tay feñal na ci daana wax ne yalla bu nit ni gaawa xam seigne abdourahman tay nek la nit ni xam kan moy seigne abdourahman di nga ñi asaman di joy ak souf ci la bok demb jant gennul tay da xey ba legui da nis bañu laaje sama nak souf di joye nit neena moy jant bi day ragala genn day nis nit yalla bu genné aduna asaman fi day joy souf si day joy alquran wax nako seigne touba sax wax nako qalbuka ala sadatil amwat tabki aradi alayhim kas samawat neena joy nit yalla baxna lan motax asaman de kay joy souf de koy joy motax joy ko baxna wallahi genne rangogn wax ma ne pour gen joy ngir seigne abdourahman mu genn aduna lolou farata la t
té asaman def nako souf def nako soko defé asaman ni juroom ñaar def nañ ko soko deful souf ci juroom ñaar def nañ ko ndokku yalla biko suñu xol defé ak suñu bi té aduna waxna la né su nit dul jeex ñi ci gennaw duñu fey xam ngeen rasulullah bu bi jogewul won sayyidina abubakar umar usman ali ken du xam seen jeef xam ngeen cheikh ahmadou bamba khadim rasulullah moy yaakaru jammi mom la yalla tan ci ciaputeku sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam xam ngeen bayte beuguma duggu fofu muy yag lima beug wax rek moy nga xamne sufi jogewul won juma ji ken du ko fondama seigne touba defé bayiwul won alal ju mona fondama juma neel ahake waye du ceeram du mo koy fondama du mo koy inigiré du mo koy julé du mo koy jité kan moko warona fondama cheikh mohammedoul mustapha jawri néna lég bi seigne abdullah togué fi day melni cheikh mohammedoul mustapha borom darul khundous lay gis ci image koku moy khalifa cheikhul khadim tay cheikh abdul ahad mi moy khalifa cheikh abdourahman mom cheikh abdul khadim kon cheikh abdourahman waccina xam nga al kamalu arabiy dañuy wax ne lillah mot yalla rek moko jago waye ndekete amna nit ku mot xam nga moy kan moy ki teunku won ci siratal mustaqim teunku ci yoonu yalla ba lakh ngeureumal yalla ba yegg ci radiyallahu anhum wa radwa tey tey la muy añ mbolem misal lo meuna japp ci xel ci neexayu añ wala teranga sa serigne cheikh abdou rahman tey la ko malaakee ni dekkal mo dakk teranga yalla yalla neena naxuma kenn man yalla kuma liggeel añ kuma liggeel añ ci li gëna jafé moy am ngeureumal yalla jami yalla yi sédé ko bayyi may sédé ko bo doon dégg seen wax yalla néna gi nga tante yi ñu tante ci dëkk bi tay auto yi fi daw yéré yi ñuy sol bu ñubbé sa yéré boko summé dégglu lu baax li ma lay wax nga duggalat ko ci sa batan yéré bi nga indi won be cheikh abdourahman day poukéré wo ci yenen yéré ndax lan man demna jali dina ziarana timna rawd cheikh abdourahman jamu bi yalla bu mag bi nga xamné asaman asaman ak suuf joy nañ kon lan moñu déssé tay moy japp teuba amul arrière avance ñun am nañu tawfiq ñun ki moy suñu jawri ki la señ bi xamone ki la doon joxol ki la doon bindantel de neeg nga cër bi mu am bu yalla nekké ci yow ak kuma tok sa kanam nga wax yalla de nga limu wax khalifam cheikh abdourahman lama doon bindantek señ bi bu ngeen xolé téré de ngeen ko gis kon yeen seen jawri yeggna amna martaba amna wilaya waye tam cheikh abdourahman tegnako lo ki ku and ak mom da nga am ngeureumal cheikh abdourahman te cheikh abdourahman amna ngeureumal yalla moy geejji amna ndox yeen wa ndar xam yeen geej ngeureumal yalla li gene jafé ci kaw suuf nit monna am nit monna am escalier di yegg ba yegg asaman ba la dalon yonenti bi dal ko mu bëgg ko dal summa dana fata dalla yalla niko kay sa mbir yakuna bal am yeen ñepp di jangeen xissam demon na ba ci nguuruk yalla li yalla mom sañ ci def lu ko neex te lu wax yalla niko d'accord na way da xey mbir ya yaq mbir ya mam way yeen seen serigne amna ridallahi ngeureumal yalla ngeureumal mamam borom dekk bi mam tierno ngeureumal cheikh ahmadou bamba mi nga xamne kuma sa laq ngeureumam da nga raw ndax lutax dafa am ngeureumal yalla boko amé bo joxogné bo xalaté bo xolé yalla baax seigne touba néna sama borom limma defal dese wama ludul diko dello njukal raditu anil mawla ta'ala allazi rabba fuadi wa aghnani fa akrim bihi rabb sen serigne lan lañ doon wax mor donu seigne touba ray seigne touba nurok seigne touba doxinu seigne touba waxinu seigne touba waye niñu misale seigne touba ci jëm sax baramam yi dafa nuru won ak baram yonenti bi gudd lool sew lool cheikh abdourahman ñaat yoon nga ko jox loxo xam nga ne ay barami loxom dafa sew lool gudd lool noy lool moy barami cheikhul khadim non la barami sayyidina muhammad so jange jasbul khuluq non la seigne touba wax ne barami yonenti bi non la mel seen serigne non la mel am de jaay jort na ni fi ñi fi ëpp jox nañ ko loxo am de xam ngeen loxom ba nu mu teddo gis nga cheikh abdul ahad mi togon fi le al walad sirru abi tay nek seigne abdourahman yu bari la na seigne mam mor mbacke waxone bi seigne murtada wacce mune seigne murtada yi legi ñu limu lañ seigne abdoulat mi togon fi seigne abdourahman la seigne abdou khoudous seigne mohammed seigne modou ñoñu ñep ko ci dajel
jappal ne Seigne Abdourahmane nga gis so daan dajje ak Seigne Abdoulaye wala Seigne Abdou Khoudous wala Seigne Modou boko ziaré lang kay wax ana Seigne bi waye lolou fak jeex na tay am del Seigne bi dajje ak mom nga ne ko ana Seigne bi dotu lam boko gisé rek moy Seigne bi kon yalna yalla dolle len tawfiq yen bi yalna woyof bu yen bi woyofé Seigne Abdoulaye yen bi woyof ci Cheikhul Mouridine woyof ci ñun ñep yalla fajj suñu aajo yalla nako yalla def assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh nañ ñaan li muy xat xat yep ngeen may ma mantam ma def ndigalu serigne bi ndax mo ne won nañ ma jangal Rafiqu Shakour jëm ju tedd ji photom sax nuruul ak photo jami yalla yi nitu aljanna fo bu photo wo sax day raf aljanna ki amna fa place amna fa waccu way bu leer nañ wallahi amna fa te xam nga fan lay dekk aliyina moy bi gëna ko wé ci aljanna yi fala rasulullah nek ndax ci bir kawsar la nek khadimal mustafa mu nga fa seigne waji da ñew ci seigne fallu niko mbacke seigne touba day dekk ci ben aljanna mouride dekk fa leen mu leen dedet cheikhul khadim de fa rasulullah dekk lay dekk te moy jannatul firdausi ay escalier la ba ci gëna neex moy place bi ñuy tuddé wagon bi ñuy tuddé première classe bu doon avion bu doon train première classe ci jannatul firdausi moy aliyina fala sahaba yi dekk ñe shahid andon ak rasulullah cheikhul qadim neena sabahtu ghayri ila aljinan ma'a an-nabiy al-quraysh al-adnan sama sangaba rasulullah place buma am ci aljanna ma ak mom ñoo jakarlo te wallahi place ba cheikhul qadim am ci aljanna setam bi cheikh abdurrahman jaamu bi yalla bu sel bi yalla geureum dana nek ci wetam kon ñu mayma rek man tam ma barkelu ci qasida gi comme ni ngeen ko defé jang na ko ci barab ba bam fi joge ba legi ma ngi koy jang dem ci ben radio buñ ma invité won jang na ko fa wax ci lañ ci wax kuñ ko ñaanal yalla suñu bor ñu jéggal la say bak bismillahir rahmanir rahim allahumma ya shakuru ya rafi صلي وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه واشكر جميع أعمالي وارفعها إليك خالصة مقبولة آمين شكور رافع شكري لرب كريم كان شكارا وأرتجي منه في الدارين أبكارا شكري لرب كريم كان شكارا وأرتجي منه في الدارين أبكارا كتبت شكرا له ما قد رجوت به كوني سعيدا وشكارا وذكارا وجهت وجهي في شهر النبي سندي للأكرم الرافع الوهاب شكارا رجوت منه تعالى شكره عملي ورفع اليوم مني نعم غفارا رجوت أن يمهو الضالات جملتها عني وتسقيره للدهر كفارا إني أخاطبه في البحر مغتربا ولم يزل جل قهارا وجبارا فجعتني ربي بالآلاء هب لي أن أعود للبر رد لي كل من بارا إلى النبي صلي بالتسليم بالكرماء وارفع وزدني بعد الرفع أبكارا إلى النبي صلي بالتسليم بالكرماء وارفع وزدني بعد الرفع أبكارا اللهم بلغ ثواب هذه الهدية هذه القصيدة هدية واصلة متصلة إلى روح شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا الشيخ عبد الرحمن شيخ عبد القدوس مام تيرن سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.